Salaam alaykum waxtula. Yéen ñi nga xam ne yéenay saxoo télé bi ñuy wax télé école, di télé bi jiitu si Afrique de l'Ouest, di taxaw si mbiru jàng ak jàngale, jiitu tamit si Sénégal di wax si jàng ak jàngale. Tey nag ñi ngi sant yàlla di am ku mel ni Daouda Gueye muy defal ñu émission bii nu ñëw di ganu émission bii nuy wax parlons philosophie, wax si mbirum xeltu. Tey Daouda moo ñëw pour jàppale ñu ñu wax que si ñu xeltu si wolof, jéem a xeltu si wolof ak sëñ Daouda Gueye. Sëñ Daouda, maa ngi lay nuyu. Soxna Jama, maa ngi lay fay di nuyu waa kër gi yëpp, te itam ak ñi nga xam ñoom ñooy topp lii di télé école, di am mbégte wuy si ci données gi ngeen ñu donné fii ngir ñu waxtaanee mbirum xeltu, maanaam philosophie, waaye ci làkk wolof. Muy lu ñu neex loolu, ndaxte nun dana bokk ci ñuy jàpp ne li nga xam ne aw làkk ndab la rek, te ndab moom mën nañ ca yàq xam-xam bu nekk. Moo tax ñu jàpp ne kat sunu làkk yi buñ jàppee ne kenn mun cee jàngale xam-xam, loolu ak umpëlal ak ñàkk xam ba tax ñun ñu taxaw xar suñu tànk tubay ci lan mooy fexe ba nga xam ne lii di sunu làkk yi dinañ ko jàngale ci l' école yi, ba pare di jàngale xam-xam yépp nag, muy xeltu gi maanaam philosophie, di xeetu xamtu yi maanaam science yépp, ba ci mandaxeeg mathématique ak yeneen ak yépp ñu koy jàngale ci li nga xamante ni moom mooy sunu làkk yi. Yaakaar naa ne dana tax ba jafe-jafe bi dongo yi am, te dara warul ko lu dul turux, maanaam mur bi nga xamante dafa dox seen diggante xam-xam yooyu, te turux moom du lenn lu dul làkk français bi nii wala yeneen làkk yi, danañ ko mën a màbb ba ñu mën a jot ci xam-xam yooyu ci li nga xamante ni mooy làkk bi ñu nàmp. Newuñu gaa dañoo war a tàqalikoo wala ñu dàq lii di làkk doxandee mi mel ne français ak anglais, déedéet, waaye dañoo bëgg rek ñu tàmbalee sunu bopp ba xaw a dëgër, doog a ubbeeku ci àdduna, jaare ko ci làkk yooyu noonu. Kon ñaar yëpp mën na ànd, waaye nag li nga xamante ni moom lañu war a jiital moom mooy jàngale ci sunuy làkk, jàngale sunuy làkk. Jërëjëf sëñ Daouda si kàddu yu rafet yooyu nga wax, parce que dañu sunu xoolee li ngay wax ni dafa nekk benn xeex bu am solo. Yàlla na leen si borom bi jàppale ba ngeen mottali liggéey boobu ngeen taxaw pour indi làkkum réew mi si école Sénégal yi. Tey nag si li ñuy waxtaanee mi ngi nekk si état ak liberté, parce que xam nañu ne dëkk bi nu nekk du ñëpp a dégg tubaab. Donc sunu mbiree wax mbirum état, te ñu jub ay élection yu mel ni élection législative, day tax nit ñi xam lan mooy état ak lan mooy njariñu dem woote ji ak lan mooy njariñu tànn ki nga xam ne moom la moo la war a jiital ak ki nga xam ne moo la war a taxawu sa assemblée nationale, nekk sa représentant. Donc suñu xoolee loolu yëpp moo tax ñu taxaw tem ni waxtaan ak yow si mbirum état ak liberté dina am solo. Luy état sëñ Daouda? Waaw, état de moom la wolof di wax càmm, càmm gi maanaam l' état ak càmm. Lii di liberté nag moom la wolof di wax perte, moom la wolof di wax perte, ndaxte am na yeneen waat yoo xamante ni amaana mën na tekki liberté. Bu demee ci jur gi mën na doon boy boo xool, am na benn nosé maanaam poème Serigne Mbaye Jaxate bu muy wax ju am solo, naan bëy boy la bëgg, te boy la bëgg ci bëy, dellu ne sunu cër yi mooy bëyi, seytaanee di boy. Kon téye leen cër yi ñu bañ a boy, jublu ci lan ne boy bëy mala la, boy la bëgg ndaxte dafa nekk xeetu mala boo xamante ni boo seetloo wute xar du lu ñuy tënk di ko yeew, dañ koy bàyyi boyal ko, bu ko defee mu dem wëtti fori. Boo ko yeewee rek sax day am jeexital ci moom. Mu ne bëy boy la bëgg, maanaam bëy moom liberté la bëgg, waaye boy ñaareel boy bi nag mi ngi tekki mën nañ ko jox till. Mu ne waaye boy la bëgg ci bëy, ndaxte till gi kat mi ngi ci àll bi. Bu bëy wi boyul ba génn fekk ko ci àll bi du ko mën a jot. Mu ne boy la bëgg ci bëy. Mu ne nag sunu cër yi ñooy bëy yi, seytaane di boy gi
manam seytane moy tibli gi motax mu ne teyelen cieur yi ñu baña boy gattal salamiñ tey salamiñ tey sa loxo tey sa tank lu ko moy bo boyale sey cieur rek seytane tek ci yow loxo bu ko defé def la wa moy tibli gi boy xol lolou jëm ci mala waye budé li di liberté jëm ci doom adama yaakaana baatu pexté mën nako indi kon nak li nga xamanteni mom moy woppa wi manam tem bi moy cham gi ak pexte gi manam l'état et la liberté cham gi nak moy li nga xamanteni mom la mbolay gi lotabe wo manam organisé wo te mu teunk ci ay atté ndax te cham gi du lo xamanteni dañu dox ci mbern mi dajje ak mom cham gi ay atté la atté yo xamanteni dañ len bolé dexeñ ci ab téré bu mak bu ñu tuddé ndayaté gi manam la constitution dañ ñu ndayaté gi mom moy ndayu atté yi ndax té yenen atté yépp jëm ci njabot gi nu muy lotabé won manam ni famille di organisé wo muy code de la famille mi ngi tukké ci nday atté gi boy xol tamit ni nga xamanteni mom lañuy lotabé wétt gi manam élection yi muy code électoral lol tam mi ngi tukke ci nday atté gi manam constitution manam motax ñu né nday atté gi ndax té yenen atté yépp jëm ci suñu dundu sen nday mom moy constitution bi motax ñu né nday atté bokkef gi manam la constitution de la république bo xol nday atté gogu nak mom moy ci sala li nga xamanteni ci le li di cham gi taxawé li tax nit ñi dem ndax té mbolay gi manam société bi ba tay bokul ak cham gi ndaxte amna ci aduna bi fo xamanteni amna ay mbolay yo xamanteni amuñu cham waye ak cham mënta am fo xamanteni mbolay amu fa manam état mënta am fo xam société amu fa xam nga dañuy wax mbolay wolof manam société wolof waye do deg ñu ne cham gu wolof état wolof amul yaangi deg waye nak buñu ne cham gu Sénégal manam état du Sénégal dafa fekk bobu am mbolay go xamanteni mom lañ wax nation mu am legui nak li nga xam mom moy cham gi manam état da fay nek rek ay atté yo xamanteni ay atté manam ay loi ay règlement yo xamanteni dañ ko teural ngir lotabé nekkinu mbolay gogou nonu lotabé itam li nga xamanteni organiser li nga xam mom moy jëflante bi ci digënté ñi nga xamanteni ñoy nit ñi nekk ci mbolay gogou nonu lol mom moy cham gi nga gis ne kat mom mi ngi tukke ci mbolay gi mi ngi jude ci tukke ci waw way nak ñu am ay wuté ndax té boy xol bu ñame ci mbolay gi atté yi binduñu ko fenn binduñu len fenn té itam way nak ñepp xam nañ ne li moy atté yi teul ndax té mbolay go dem manam société bo dem amna ay ay teureulin ak ay atté yi woné li nga xamanteni nangu nañ ko ak li nga xamanteni bañ nañ ko ak itam lo ci mën ti def muy liñu téré ak liñu daganal ak liñu ayé li la ci mëna fekk ci ay daan manam bo juddo bo démé tout ci lañ lay sol li nga xamanteni mom moy atep 7 hein ni nga wara démé gaan wayu ni nga da nga wara sangu da nga wara raxa sa gemign ak yoy yep da boy xol lolou binnu ko fenn way ñepp xam nañ ne da nga wara set damay faral di togn sama dongay na ne bari na leg leg nga yew juroom ben waxtu ci suba manam fajar gi dem di sangu ji du sa bop tax ngay sangu di tax ngay sangu mom moy da nga xam ne da ngay genn ci mbolay gi manam societe bi ta kat mbolay gogu dafa tegal ay atté yo xam binnu ko fenn nak way ñepp ko xam moy ne da nga wara set bu fekke tamit yow da nga salfañi atté bobu nonu genn ta sangu wo yaakaana bo jégué nit ñi am ngett gu xawa nakari go xamanteni day gillé ci yow dañ lay daldi tek ay daan mu jëm ci ay ngagne wala mu jëm ci ak bedd go xamanteni dañ la kay bedd kon ñepp ko xam itam ne amna atté buy wax ne bo rombé nit ñi da nga leen wara nuyu bo féké nit ñi tok da nga leen wara nuyu way lool binnu ko fenn lool nak moy atté yi nga xamanteni ak teul mo ci mbolaay gi way bu féké cham gi nak day doon les bind até dañ koy bind ba paré nos ko manam codifier ko mom waral ngay dégg code de la famille ak yoyu
batay itam bu fekkante ni yow da nga salfañi li di atay ci mbolay gi la ci fekk ci ay daan gatchalay don da ngay rouss hein wala ñu genné la dëkk bi ñu genné la dëkk bi waye bu fekkante ne da nga salfañi li nga xam atay cham gi la manam loi li nga xam mom mo la ci fekk mom moy ay daan yo xamanteni meun nañ la daan ci xaliss wala bok ñu tejj la nungu seen manam kasso yoy meun la ci fekk kon nga gis ne waruñu leena jaawatle waye tam xamne li nga xam mom moy ak cham meunta am fo xam mbolay amul waye nak mbolay meuna am fo xam ak cham amu fo cham gi nak comme ni mako waxe li ko taxaju moy lota bi manam organiser li nga xamanteni mom moy digeunte doomu adama yi ngir du am ben ñagas ñu nakat li mom mo atay genné ku nek sa ak sa sañ ba paré tam ñek ku nek sa at sa ak sa sañ ak sa yelef ba nga xamanteni kenn du rour lool nonu manam kenn du ko fiolé lool nak mom moy mëna tax ñu mëna dund ci jamm mëna dund ci dal ku nek ci sa donka sigi ma nga xamanteni di nga mëna nek ci jamm manam kenn du la final benen bi itam kenn du salfañe sa ak sa ay yelef lolou yaakar na ne boy xol ki di xeltu kat bi sa suisse bi di sans agrosso mom lay wax ne kat li nga xam mom moy cham gi du nekul lo xamne mbindare la manam nekul lu naturel dafa di lo xamne nit ñi ci bopam ñom ñoko taxawal ndax te nit ñi lata ñuy dund ci cham gi manam ci anam bo xam dañ ko lotabe ci ay atté yo xamanteni mo yonal lepp daño dundon ci lu jitu lolou ci lo xamanteni du sax lu amone waye dafa nek li nga xamanteni dafa rek di indi di app niral manam exemple di wone ne kat ngir meuna tontu ci lan mo tax nit ñi taxawal li di cham gi ak itam gannaaw bañ kay taxawal lan mo nekkon sen mebeut mu ne kat da fekkon ñuy dund ci anam yo xamanteni nit ñi dañ leena boyalon ñu melni ay mala lolé tuddé état de nature ñu nek ci ndaré mi ci nature bi di dund bu mbindaré bu jégué sax dund mala ndax té boba nit ñi ci bopam jokalanté doxul seen digënté nit ku nek da ngay wét fi nga nek ndax té soxla wuñ won di dajé ndax té kèn soxla lu sa morom dara ndax té dafa nekkon ci anam wo xamanteni li di kew mi manam environnement bi dafa ganjar won manam riche ci ay foytef manam ay fruits ak ay paytef manam ay légumes ak yenen ay jeunek yenen yu melne ay rabi all yi nga xamanteni dañ leen di reub ba nga xamanteni neena da nga daan gis nit ko xamanteni dafa bolé won xif mar ak gementu day dal di talal loxom wit ay foytef ci garab gi ko tim manam ay fruits mu don ab agnam mu dem nan ci dex gi nga xamanteni mo nek ci wetam delsi teud nelaw ci tatu garab gi nga xamanteni legui rek mom moko jox li di ab agnam xam nga koku bu ko defé ay beug yep dakay matalé waw bu démé ci li nga xamanteni mom moy li jëm ci walu sey niñ ko daan defé moy dajé ci goor ak jigen dajé ci all bi comme ni karab yi di defé bu ko defé buñu defé li ñu def ba paré ku nekk dem ndax té papa ak yaay amul won ndax té papa ak yaay lolu biñu lota be mbolay gi ci lay doga ñew ndax té papa bokut ak ki la jur papa moy ki nga xamanteni mo taxawayu papa taxawayu papa nak ay atté la yo xamanteni mbolay gi mo moko teural ne kat papa ni la wara taxawé moy waral bayyi bu fekente ni jalgati na ci taxawayam wala ci waxam wala ci doxalinam lool non nga xamanteni mom la mbolay gi atté muy ay règles yi wone kat li mo wara nek taxawam dañuy daldi kay commencé ngagne sanctioné da fay dal ci kom waye liñu wax géniteur bokk tak père waw leg sax ki nga xam mom mo la jur doon moy sa bay moy ki nga xam mo taxaway bay ki nga xam mom mo teunku ci atay nga xamanteni moy atay bay ci mbolay gi bobu nak ay atay amagul bobu atay amagul lu jitu cham gi di ñew ndax ci cham gi dinañ ci delsu wat li nga xamanteni mom la sans sac rousseau wax ne mom mokay taxawal moy ak pass manam contrat ab dego bo xamanteni nit ñi dañ ko dego ne kat nun kat ni ñu dundé ni mën ta wéy ndax bu wéyé nun ñëpp dañuy dé
kon nak dañu jema xol naka lañu lotabe won naka lañu organiser wo ba teur ay atay yo xamanteni dina tax ñu dundu ci anam yo xamanteni dinañ am jamm hein ba paré itam dinañ am pexté waaw dinañ am jamm dinañ am pexté ndax te lool mom moko outal ak ki di Thomas Ops sa anglais bobu nonu ndax te mom kat mom daf ne kat pass gi nga xam mo dox ci digënté nit ñi gënaaw buñu gënné ci dundin wu boy wo non bindu mbindaré mom état de nature li nga xamanté mom moy mébel bi li di pexté bok ci waye li di jam rek mom mo la taxaju manam sécurité mom motax boy xol li nga xamanté moy bourde bu mi manam totalitarisme ki nga xamanté mom moko taxawal japp nañ ni Thomas Hobbes la waye benen bi budé démocratie nak mom wax deug yalla Rousseau ci terrain bu mag bobu nonu mom amna ci lu bari lo xamanté ni mom mo ci jooni ñi manam mom mo len ci influencer ba ci li di déclaration universelle des droits de l'homme yaakar na ni terre Rousseau bobu nonu mom moy ballu way bi manam mom moy source bi légui comme lolo tax nak ñi taxawal cham gi hein ndax té Rousseau day wéy ba tay né ah ci anam woon non nit ñi doon dundé bala ñi taxawal cham gi taxawal atté ak yoy anam la wo xamanteni nit ki dafa boyon manam dafa libron hein manam dañ ko dafa jullu ñu boyal ko ci lu amul app manam liberté absolue bu ko défé nak nit ñepp nak bokk sañ ci lepp lu nekk ci mbindaré mi muy foyté fi manam fruit di payté fi ba ci malay lepp kenn mom lenn ñepp bokk lepp kon man ak sañ bima am ci banana bi kanen mom la ci am bu ko défé loloy tax ma nga xam comme ndem amul ay atté ndem tamit lepp ñepp ko bokk kenn mom lenn man amna sañ buma xifé gis banana bi ma bëgg ko jëfëndiko wayé tam kenen ko xamanteni amana melna buguma togn mbeuri ñane na jël ci mbeuri pikini kenen ku tolni euma sen mom ñu nekk ci dundu ci anam mom non mom itam bu xife amna sañ ci banana bom wa boba lan mo ñu atté ay atté amul doole mom moy taxaw bu ko defé xam nga ni euma sen comme mom upp doole bu ko defé man damay diñe wala ma fandé bu ko defé mom mu jël banana bi waye mom euma sen mom non lan moko may lool moy doolem waye doolem joju non ndax mën nako ñak ba nga xamanteni dana nekk ci jamm dana muccu ba kenn du mëna dal ci kawam dedet ndax té Rousseau daf né budé doole rek ki gëna néw doole hein amna doole ju doy ngir mu mëna fat ponkal mu ko upp doole ndax té ponkal mom nit la te doomu adama febar dafa bok ci mom doomu adama gemmentu nelaw dafa bok ci mom hein kon nak mën na bet eum sen fami nelawé ma ki ko way mom dédé duma ki mbax mom wa dañ am trop yaakar ci mom nun wa pikine wayé mira la rek manam exemple la wala ma fekk eum sen mu febar ma dem def teug ak côté manam complot ak ñeneen ño xamanteni ñom eum sen daf leen di lor ñu fagaagal ko bu ko déssé dess suñu biir ñi nga xam ñu ñoo tollo doole lool mom motax dundin la bo xamanteni mu mindaare mom man état nature kenn nekkul ci jamm te itam kenn mënul taxaw ne muccu na ci lepp lu lor wala bok ñu fat sama bakkan ndax te mën na la ray sa suné mën na la ray sax ndax xol bo xol nit mu japp ne da ngay waja dal ci kom mom mu bett la ray la xam lool du jamm tay itam kenn amul li nga xam mom moy perte ndax te bu fekkante ne yow sa perte amul lenn lo xamanteni mom mo kay ar mo kay ñak ludul ne yow sa doole ta sa doole joy dima ko waxe ci emosen munu la ka ñagal ah kon nak li ñu wara def mom moy ah taxaw seddu bi nak mo jur ne kat li ni mën ta wey li bu weye ñun ñepp dañuy faatu ñun ñepp duñu nek ci jamm duñu mëna nelaw wala bu benn bëtt lañuy nelawé ci lañ taxaw waaw kay waaw loolu sans ak Rousseau wax ne li mo tax nak ñu taxaw ne ah faawu ñu waxtaan nak jema lotabé wu manam organisé wu te lotabé gogu non ci li doon ciess la li moy teural ay atté yo xamanteni dana mëna tax ba ñepp na tax ñu dund anam bo xamanteni ci kurel go xamanteni forme d'organisation bo xamanteni dana tax ba ku nek di nga nek ci jamm sa alal tamit nek ci jamm waye bu lolou weso itam dana tax ba nga xamanteni wala di nga nek di nga am sa perte
sa ak ak sa yelef dañ lako samal dañ lako ñagal ba kenn du li mom mo indi ñi tek li di eta motax bo gisee li Jean-Jacques Rousseau waxon di doomu Suisse bi te mu je nek doomu France ndax yaakar nga limu wax eta ngui jëf ndax eta amal na ndariñ doom adama ya nek dafa am li ñuy wax li wara am li wara am manam li deyal ak li nek manam la réalité bo xol nak bo jëlé ñaar yoonu nga mengal né da nga gis né da fay am li di ak woro ndax té daf né kat lool faaw pour ngir mu mëna nek faaw atté yoy non du nit moy teud ju ci nek nosko ñew gako ñi ci dess man imposer len ko way da fa wara nek lo xamanteni da fa wara tukké ci ak déggo gogo nak mom moy fexé ba nga xam atté tukké ci bëgg nit ñi manam que la loi soit la expression de la volonté donc pour Rousseau teureul ni dafa wara joggé si sini nit ñi ci bopam ño wara déggo ne kat ñun atté bi and nañ ci atté bi and nañ ci atté bi and nañ ci mbir mu nek ni lañ ko wara doxalé kon su boba le pouvoir appartient au peuple ngok mu ngok ndaxté Rousseau ni mu gissé manam démocratie sang bi wala cang gi manam souveraineté bi mbolay gi askan wi ñom ñoko mom cang gogo nak li nga xam mom la ke ki leralé muy sans bonnet ci fukki xar fukkelu xarnu ak juroom ben moy ne kat askan wi ñom ño am sañ sañu teurel ay atté wala dak ay atté waye askan wi tam ñom ño am sañ sañu samp tab ñi nga xam ño doxal atté yoy wala ñu dindi len mo waral gis nga damay jël niral ci atum 2016 yakana ñaari juni ak fuk ak juroom ben bi nga xamanteni ki di Macky Sall ñew na kat li dina yatte gi daf koy soppi ga askan wi ñom ñep amuñu xarañteefu bind ay atté am na ñoo xamanteni ñom la seen xam xam match ci loolu mo ñu tudde constitutionnaliste ñom lañu denk liggey bobu nonu waye tekkiwul ne ñom loolu nonu ñu teju bind ko bu ñew rek dañ koy jël rek gako askanu imposer len ko nenen li moy dox deet dañ na kat garal len ñu manam proposer len ñu garal len ñu ay atté legi nak mo waral ab symbole manam procès constitutionnel bo xamanteni biñ ko genné nak dem ci askan wi nenen li kat lañ len di garal ci ay atté mom lañ leen di proposer lan ngeen ci xalaat lool moy référendum manam delu wat ci askan bi référendum bobu moy delu ci askan bi askan bi mom ndax jotton na xamoon na la nek ci lan koy garal xamul tax ndax te dañu jël len ñagé ko li ndayatte gogu ñu leen doon garal eumb ak askan wi muy laq français ndax te boy xol ci ndayatte gi li nga xamanteni mo dogu ñëk wi lim wax moy réew mi sax de pour nga jité fi ngir nga jité fi faaw nga mëna bind wala ngay dawal manam lire français xam nga lolu boy xol réew mu melni Sénégal boy xol kemuk manam pourcentage ñi mëna bind wala ñi dawal manam di lire li de français matu sax asakay réew mi danaka bo jëlé témèr bu nek buñu aggé ci ñaar fukk ci la yam té même ñaar fukk yoy nonu sax déssé nañu pék laq bi ba ci ñi nga xamné japp nañ né ñom ño jang ba sori ci français légui buñuy kay laq dañ ci nax nax rek ak ay cionay yu bari di moto def ay yaq wala dam yaq niñ kay waxé ndax itam dafa nekk lo xamanteni waaw kay nuyu au passage néna limu rus moy laq wolof djumsi waye rusul laq tubab djumsi ndax limu don moy bo xol noter gi ñu note ci walu xel ak ci walu mbatit manam culture taxna ba nga xamanteni tubab daf ñoo sol ak yaras manam complexe bo xamanteni ngay def ay yaq boy laq sunu laq muy wolof peul serer lolu dula def dara waye bu fekkanteni li di français la boy wax même ñi ba ci ñi nga xamanteni ñom wër na len ñom peguñu dara ci laq bi dañ nan fojjet sen nopp dila deglu ben yaq bo def rek dootuñu deglu sax yow li nga wax mana li ngay wax waye yaq yi ci lañu nek di wax xam nga lool nak ak yaras la yaras manam complexe d'infériorité go xamanteni faawu nu fexé ba nga xamanteni loolu dañ koy
raxas ci sunu bir bu ko defé dana tax ba nga xamni mëna déllu wat ci sunu bop lo xalat ci xaranta limu waxon ni ku bëgg gouverner sunu rew faaw mu moytu affaire religion ak affaire waaw lol day xam nga cheikh mom nun da fay ko xamanteni mom moy sunu wasila ci taxawine waaw ndax tay ku melne man mën na ne cheikh moma delossu wat sama bop xam nga l'école bi nga xamanteni mom l'école pour sulferi l'école la bo xamanteni ah tuba bi defuñu dara ngir bax ba ñi ñew di samp fi école bi jëk atum jooni ak juroom ñett témèr ak fuk ak juroom ñaar muy 1817 feulé ci ndar te sandar nekkon ndiatigelu ñëk li man directeur bu ñëk ñew ñi def ko rek ngir ne dañoo bëgg xana ñuulé manam dañoo bëgg nit ñi ñuul ñi dañ ko def ndaxte bobu dafa am ab sembu manam projet buñ amone jëm ci fexé ba nga xamanteni dinañ len note ci walu xel ndaxte nit notel bi nga xamanteni mom mo gëna jengi yi nga mëna jeng te du ko gis wala bok du yomb pour mu gis ko du jengi loxo parce que lolou da kay gis mais jeng ko ci am xel bok xasse bu jeng ci am xel han di nga fexé ba nga xamanteni ni nga bëgg mu koy xalaté non lay xalaté bo bëggé mu xalaat né mom kat ku xébula han ci sa kanam lolou lay xalaté bo bëggé mu japp né kat mom mbattitam waaw cultureum du dara bo bëggé nga japp né mom amul ak xey manam li di civilisation lolou lay japp bo japp bëggé tamit mu japp né kat amul mbor askanam amul mbor manam histoire tamit lolou lay japp ba nga xamné mbor mi ngi kay jangal te mbor mi ngay jangal ci lay toké notel gi di nek ndax te da kay yapp li di yaras ak xeb bopam bu ko defé nak mom tamit non lay bo gisé waykat bu mag bu bop maré nan tinkil sam xel ci notel gi nga xamanteni dañ la ko note wa emancipate yourself from mental slavery ba paré na non but ourselves confirm our mind né lolou kat kenn du la ko defal kudur sa bop ndax te ki la ko def ah mom li nga xamanteni moy xalaatu sax tinki la ci lolou dugg ci bopam ndax te kat ci lay meuna amé ci yow limu bëgg na ci biir lolou nak buñu ragal dara buñu ragal ne kat ñom am nañ ay gannaay yo xamanteni meun nañu dal suñu kaw ndax te aduna bi yalla moko sax te yalla moko meuna jéxal sabaxtan bi yalla mo la ko jox te lepp lu jogewul ci yalla mën ta ag ci yow donte yalla du ñewul bopam budé dafa jaaré ci ñom ne sa bakkan bi ci la wara dess ci lay dess donte sax yow da nga teud salal da nañ la fa fekk reel kon bu ragal waye tam bu yaras nga tinki sam xel lol nak mi ngi jaar ci l'école français bi nga xamanteni ba légui mo fi nek nga xamanteni fa la toké notel ak jeng yi nga xamanteni dañ ko jeng xelum ñenn ci ñun jaaré motax may wax laq dafa am solo day sunu laq yi ño mak fouf laq doxandem yi ndax te sunu laq yi bokay top ci saint ante da fay delo ci egypte gu ñeuk ga fan yi ma ngi gis ñu bari di mengale ni nga xam moy askanu senegal askanu ñane ci soudan du sud muy nuer yek woli han ba sax ñom am ak jokko gu am jaaré ci mbalu jokko yi manam réseaux sociaux ba ñom ci bopam ñuy ñew sax di ñu wax né ñu la gën no bokk lepp ndax ñoo jogé ndo ci égypte gu ñëk boori nibek yoyu han daldi ñew fi té loolu day ñew ci wayi xamna nak les wara gëssu la gën ko xotal bo xol naan damay ñibbi saraba damay nibbi saraba ñi dem saraba samba jabaré rek ki saraba mom moy li di takku sara manam désertu sara bi ni nga xamanteni fa la nibbi nek nibbi bobu nak han bu ñëkkan dañ na damay dem nibbi ndax te fa lañ bawoon légui mu dem ba damay dem bi ñi dindiko damay ñibbi bobu ñu bari ci xel gëstu kat yi di wax ni nibbi gu ñëkk ga la ta fa lañ bawo ñu nak sunan du sud bo xol motax sante yi dañu ru ak yenen te ñun ñep fofu lañu bawo buñu topé li nga xamanteni mom la Cheikh Anta Diop jangalé kon di wax ni nun dañu xawa réré suñu bop te réré gog mi ngi tuké ci lan moy sunu mbor mi nga xamanteni mom lañu jangal bañ japp ne mom moy deug moy histoire mbor la mo xamanteni nun ñoko bindal suñu bop du ñun ñoko jangalé suñu bop mbor la mu ñi jangal mais ki ñi jangal mbor mom nonu
jangaluñu ko pour jangaluñu ko dafa am luñ ci djublu dafa am luñu bëgg neub ba tax ñun japp ne kat ñun suñu mbor manam suñu histoire mi ngi commencé ci ndjayam jami wala bok ci notaire gi manam colonisation fekk nun bañi am ak xay manam civilisation boba ñom ci xay li lañ nek manam sauvagerie ci lañu nek est ce que ñu samba jabaré sambu bobu ngok taxna ñu mëna xam fuñu joggé du sam waaw samba jabaré samba ak yenen waykat yi geewal yu mag yépp ndax té ñom bo xol li di afrique am bind amon na fi nak waye li ñi gënon faratal moy di jallalé jangalé yi ci way yi ak ci lé bi ak yu mel non lool nak mom mo tax nun ñu wara xol égypte ndax té égypte kat nun mom moy léral li nga xamanteni mom mo suñu mbor ak li nga xamanteni mom moy suñu ciosan ci biir lol nak Cheikh Anta ne kat bepp sa afrique bo xamanteni ci jamono ji ñu toll bëgg xex bi ngay xex ngir nu momat suñu bop ngir ñu xam suñu bop ngir ñu delu suñu bop xex bop nga am ci ndam faaw nga moytu han di ngagn diine faaw nga moytu di ngagn tarixa yi ndax itam nak lol yep da fay delu ci walu pass pass ta pass pass dafa sax ci xol amana di nga nek ci ab xex di nga nek ci ab xex bo xamanteni ñepp and nañ ci ak yow ño xamanteni bokkuñ ay pass pass mais ñom ñepp xamne xex bi ngay xex ni xex la bo xamanteni xex la bes wara xex waye nga amno waxe mu xaw am la pass pass ñen ñi rek bu ko defé dañuy dal du gumba ci liñu andon ak yow ndax te laal nga sen pass pass laal nga sen xol lool nak nek lo xamanteni luñu wara moytu la jëm ci gor gor te loolu yaakaar naane luñu Cheikh Anta Diop digalon la te itam jamono wedde guko kon nak ñu ci gëna gor gor inshallah legi dafa am lo xamne dafa am solo moy Montesquieu mi nga xamne dafa nek sa France amone lu mu jangale won ci constitution aussi démocratie sunu ko beugé am séparation pouvoir moy xajale pouvoir exécutif législatif judiciaire lolu lu ko waral ak ban jarign am funu lolu li ko waral mom moy xam nga bu fekente dañuy bañ dox ci bour ak bumi nak moy mbolo wala ben nit bo xamanteni dafa jël doole ji yépp tey ko ci loxom tey lepp bolé ko ci tay ko xam lolu mom mo woro ak démocratie parce que boba mom moy bour mom moy bumi yaakar na né ci mborom Sénégal amone na fi bour buñu tuddé Daw Demba mom ci lolu yoré won di aw askanam manam bour ak bumi manam lu ko neex moy am dem na bañ nan sax bu bussane gis ko fuddu mu raylu ko ndax te japp na ni fuddu ni mu nexé bour rek mom moko mom mo wara fuddu waye ba do la warta fuddu dan def itam ne ku musana tak ab jank bala nga fanano ak mom bour bi day fanano ak mom ba paré dog la ka jox lol sax amna fanen fudul fi ci Sénégal Angleterre gele amon na mo ñu tuddé xana prima noté ba ca Rome ak yoy non da dan am ñu nga def way lolou xéti jaay doole la ak xéetu yoy non nga xamanteni da fay teunku ci bour ak bumi muy totalitarisme lol nak mom motax pour dakk lol ndax te buñu dakk lolou kat nit ñi duñu nekk ci jamm ndax te sa suñu ki nga xamni da fa japp ni muy bour ak bumi mëna dal sa kaw ray la wala mu neewal la doole mom mo waral ñu nak kat nañu xajale li nga xamanteni mom moy doole ji nañu seddelé doole ji li nga xamanteni mom moy ñu yoro doxal gi exécutif ñom ñoy xalat doxalin firé mi wara jëm ba paré diko doxal muy li di ciaytu gi manam gouvernement bi waye tam dafa wara am doole jo xam dañ ko wara jox li di ngombalan gi manam assemblée nationale nga xam jambour ya fa nek di ay député ñom kat ñom ño wara chambar li nga xam mom la ciaytu gi di nas ci ay semb manam ay projet ak itam nakala kay dox waye tam am yeneen doole jo xam dañ ko wara jël jox ko yoon manam justice nga xamanteni ñoom kat até yi nga xamanteni wa ngombalan gi manam assemblée nationale jambour yi mom lañuy teural até yoy nonu ñoom ñi ci teunk ngir até yi nga xamanteni ñoom noy ma réew yi manam citoyen yi nga xamanteni yeen saay ci seen digënté ñu toñanté wala bok ñu jalgati li nga xamanteni donc ci démocratie justice warta influencer république dedet waaw li ñi yoré doxal gi manam exécutif waruñu
tek loxo ci ngomblan gi war ñoo tek loxo itam ci li nga xamanteni mom moy yoon ndax lu ko moy mom moy ah dañuy jël yoon ak li ngomblan gi diko jëfëndiko walis manam au lieu mu dem ci li ndariñu askan wi waye li nga xam mom mo seen ndariñ te lool mom may indi jaay doole lool la indi kumba am nday ak kumba amul nday ci walu yoon te bu ko defé nak askan wi taxaw gis na kat ah yoon dafa jeng te bu woba nak li nga xamanteni mom la li di ndayatte gi jox mariew yi manam citoyen ci taxaway moy ñu taxaw bañ manam résister ñu taxaw bañ ndax te buñu bañu rek li nga xamanteni moy mariew guñu nek dañ kay ñak dodi don bañ kon day muju nek droit dañu muju don ay dak manam ay sujet te ab dak mom moy ko xamanteni momul bopam amul ak démocratie wata am dak waaw naw ndaxte bo doone dak rek moy yow donato doomu adam ndax doomu adam li nga xam mom lañ ko moñé mom moy perte mom moy liberté mom la Rousseau di wax nan bo bayé li nga xamanteni moy sa perte rek yow baye nga doomu adam bi nga don mom la nan renoncer à sa liberté c'est renoncer à sa qualité d'homme ki di num tudati Jean-Paul Sartre ne kat la liberté n'est pas une valeur surajoutée à ma personne elle est l'étoffe de mon être manam li di perte don lo xamanteni dafa ñew yok ci man comme xam xam ni mi yokko ci man waye li di perte mom moy li nga xam moy ndima manam tissu bi nga xamanteni mom lañ ma rabbé bo rocci ndima lool rek dara dessatu ci man li kon rewmi fi ñu tollu nga xamne ñi ngi jup élection bu ñuy wax législative kon ku nek war na mëna xamne élection yoy kat lu am solo na ndax kamay yoni parce que député moy kamay yoni ke askan bi yoni légui ke askan bi yoni kon warna nek ko xamne kumay xol bu baax nga xamne jarna ndax mom ma amna confiance mom bu mat ni warna ko mëna yoni lolu ban taxaway nga ci yaakar ni mom lañ ci wara mëna ay jafé ndax té askan wi dañ leena jox sañ bo xamanteni dañ leen ko joxe nday jor nango ko ci chamoñ bi ndax liko waral mom moy dañ leen kat yene tamn seni ay jambour manam ñi nga xam ñoo leen wara téwal yeen yi leen wara nekkal ci ngomblan ga waaw di wey ci seen bëgg nga xamanteni atté yi nga xamanteni mom lañ fay woté day mengo ak seen ay bëgg waye bu yagul gis nga Sénégal amal nañ fi ay feñu ñu reey kurel ge ñu tuddé and sammu jikko yi ndax té kat ñom li ñu bëgg moy bëgg askanu Sénégal ndax té askan la wo xamanteni seen tiesla diiné la té diiné dafa dakk ngor jigen ñom kat ñu taxaw ni li di ngor jigen nañ ko def pékké manam crime gëna taral daani ngir mu baña law ci mbolay gi manam société bi waye gis nga bañu yobbé bobu taxuté feulé ci ngomlan nga dañ ko gantal ñaka gantal nak ah kon moy ño xamanteni dañ len fa askan dafa japp ñom ño len fa yabal way askan wi xam nañ ne yabal ñu len fa ndaxte limka manam liste bi nga xamanteni mom la askan wi wettone limka gog non du askan wi mom mo tan ñafay nek waye nit wala kenen ñom ñoy teural senuk limka donc suma déggé bu baax li nga wax problème Sénégal bi gëna reuy moy nanu leni tanné waaw dañ len di wax yene tan waye dañ len di tanal ñi tan xam nga lay kon tanato problème am dañ len di tanal ñi tan légui ñoñ ñu len tanal buñu démé ba ci wété manam woté élection yi ñoñ buñu démé ci ngomblan nga ñom seen bop ñokay waxal seen bop taxaway biñu taxaw fofu taxawuñ fa ngir askan wi waye dañ fay taxaw ngir ma samba wala ma demba lum fi indi duma sax xalat dama kay nangu xam nga bu boba ah lolo waralon boy xol atum ñaari jooni ak fuk ak ben muy 2011 bi nga xamanteni ki di Abdoulaye Wade jeulna ab sembu jëm ci am atté manam projet de loi djebal ko li di ngomlan garal ko ne kat dafa bëgg ñu woté ko ndax té limu warono jur mom moy ki di jottum rew mën nañ ko fal ci ben xaj ci ñenti ma rew yi nga xam yépp sanni nañ sen xop muy carve bloquant ba pare itam ne ki nga xam mo njitum rew mi dañ koy toftalal ko xamanteni moy tafom manam vice président te bu njit rew mi demé ba télé am la fa fièvre wala dafa bayyi ki nga xamanteni moy tafom mom mo koy toftalam bok mom mo koy wotu nit ñu bari nak jappona boba di nan bu ñay di xal mbabal dom ja tax bobu japp nañ ne ki di Karim Wade mom la bëgg jox yëf yi ah
lol nak askan wi jog taxaw ne li du suñu bëgg bëgg kon nak yeen jambour yi ngeen xamanteni suñu bëgg bëgg mo wara nek suñu bëgg bëgg ndax suñu ay ndaw ngeen ñun ngeen fa téwal kon atté yi ngeen di woté dafa wara mengo ak suñu bëgg bëgg ta atté bi mengoul ak suñu bëgg bëgg waye jambour yoyé ñuy wax du jambouri askan wi waye jambouri Abdoulaye Wade la yo ndax te limka manam liste bi nga xamanteni ci lañ leen tabé ñu doon ay jambour ki nga xam mom moy Abdoulaye Wade mom mo tok tan na diw ak diw ak diw ak diw bu ko defé ñoo japp ne dañu am ñukkel luñu amal ki di Abdoulaye Wade kon ñom seen taxaway fofu mom moy lepp lu Abdoulaye Wade ne li la rek ñu nako lolu la askan wi nak jog bobu def li nga xamanteni seen nekkuk ma rew manam seen statut de citoyen mom mo len ko may gannaaw bi nga xamne war nañu nangu manam obéir bu fekente ni atté yi dafa mengo ak seen ay bëgg bëgg moy taxaw bañ bu fekene atté yoy non dafa woro ak seen bëgg bëgg ndaxte bo tambalé wey ci bëgg bëgg jambour walis manam au lieu ci ce bëgg bëgg yow bo mu nga déssé don ap mariyo manam citoyen dal di don ap dak manam un sujet momato sa bop amato perté nekato sax nit lolo tax askan wi jog nak genn tek ci sen bakkan ndax te kat li di perté liberté doomu adama daf ko jox dayo bo xamanteni mo tim sax li di bakkanam momo waral nga gis nit ñi mën nañu dem ci ay xaré guerre mën fa ñak sen bakkan mën fa ñak sen ciir ndax li di perté ndax te perté moy li nga xam moy ciissrayu doomu adama nit ki nga xamanteni mom lañ nek ndax te bu fa nekul rek nit mënu fa am lool mom motax nak nit ñi genn jamarro ak ñom bañu delu ginaaw ci loolu yaay de genn moy 23 juin bobu ñuy wax 2011 waaw askan wi mom li nga xamanteni mom moy sañ bi mom doole ji da ka jël rek denk ko nit ngir muy doxal ci li nga xamanteni mom la bëgge doxal ci anam wo xamanteni askan wi ñepp dina ñem ci kanamu yoon ba paré tam yoon du jeng tek ci tam ñu jamal leen ni nek ci jam kenn du leen tek fina tek ci tam kenn du leen metital ba paré ñu am seen perte yo xamanteni liko eew manam liko encadrer mom moy atté way bu fekenteene doole jojo nonu nak ñañ ko denk dañ ko jël jëmele ko ci ñom li ci seen bop rek xalaatatu ni askan wi ki bu ko defé askan wi day dalde nangu la nga indi won ndax te kat buñu jëlé atté tek fa la neulé tek doolé li nga xam ciam gi da fay faru manam da fay effacer wu ñu delu wat ci nekkine mu mindaare manam état de nature te kat man ka wax sax état de nature mom dorante ay ngott mom mo fa am waye atté am fa yoon am fa waaw kay waaw kay waaw kay waaw kay waaw lañu génné nak ci état de nature mom moy ay atté yo xamanteni mi ngi tukké ci bëgg bëggu askan li ñu tuddé volonté générale volonté générale nak du lo xam ñepp ci and hein mom moy xam nga wolof dafa yéme xam nga wolof bu né ñepp ci wolof tekkiwul ci français tous leg motax nga nan ah xewma da neex na ñepp ñew xam nga né tous ne sont pas venus mais ñepp man ci sama jangat contraction la manam dañu bolé ñi ëpp ñepp li ëpp lepp fi ëpp manam bo né dem na fep waro aduna waye dem na fi ëpp ma sha Allah jeri jeuf seigne daouda contane nañu waye doyeluñu ndax degg la ngay wax wolof rek doli sante la ndax day woné ni lañu yakaron kat amul moy ndeké suñu xam mënunu ko jàngalé suñu rak rew donc bokku nga ci ñi tax ñu gëm ni lakum rew mi mën nañ ko jàngalé ak suñu lak xam xam mi mën nañ ko jàngalé ak suñu lak jeri jeuf man mi di wax ak yow bokku na ci ñi def ay gor gor lu yu bari tay ci wolof te sa jëm ji bokku na ci ñi tax ñukoy def. J'en profite aussi pour remercier ki nga xamné amna kenn ko xamné ñu ngi koy wax Fatima Takou Soumaré bokku ci ñi tax ñi ñëk taxawal di jappelé parlons philosophie moy émission bi nga xamné duñ ci wax lu dul philosophie mom la ko Bachir Diagne di wax nan ko la battante
Et c'est elle la mère de la philosophie au Sénégal. C'est R, donc la Badjen, comme on l'appelle dans Parlons Philosophie et dans le collectif des professeurs de philosophie. Moi, je suis Badjenou, philosophie au Sénégal. Je suis Badjenou, philosophie au Sénégal. Parlons Philo, ni que diffusé partout au Sénégal. Amna sax ñoo xamné dañu koy jël duggal ko seni classe diko jàngalé élève di jàngé ci Parlons Philo. Donc lool dañ koy santé borom bi. Tay nak wolof bi day tax mu gëna lèr, gëna vulgariser wu. Mak ma tudon kërëm japp né philosophie kat mbirum dof la. Tay dina xamné philosophie du mbirum dof ndax taxna tay sa cadre yi taxna tay mu xam lan moy état, lu waral mu wara bala muy voter Assemblée nationale mu xol kamuy voter ndax kamuy yoni daf ko wara doy ndax suko doyul dana fa voter lo xamné du gën ci mom te su gënul ci mom. Donc la nga xamne moy nguur gi nga xamne mo nekkone lamu amone dana ka ñak ndax ñak lamu waron def li liñ nan le jitu defuko. Donc dañ lay doli sante te dila gërem dila ñaanal taxaway bi nga taxaw yalla na la ci yalla jappalé ba nga mën ka jotalé yeksi nañ ci tejtelu Parlons Philosophie di sante yalla mi nga xamne mo nu jappalé ba nu def ko tay na bom ko mayon dalu rek di ñaanal sama papa sama serigne bop sewu paté gey ndax di doxone suñu digënté man ak mom du rek ab dongo ak amana gundugam manam professeuram waye sama baye la won taw won ma ndax té lu bari amana bu yembé mom mo ci taxaw ne kon jël na wenen yoon di sante tamit di gëreum Souleymane Bassir Diagne ta suñu roy kay la won yaakar na né amna bes ma janok mom dika rebam yak mu lañ manako dama xam mo magge comme yow la bëgg mel ndax té mom am jangalem dafa léron ba jaru ngey bind ta man dama tayi won di bind bu ko defé dama koy dégglu rek waaye sa suñu natte wax dëgg yalla dama ci am poñu mucc ayib tay tam buma démé carte manam examen mbir yi da fay lér lolu mbir yi da fay lér lolu sama ak ñom Mame Moussé Diagne ak ñom Ramatoulaye Diagne Beng ak ay ñom Masser Diallo xam nga nun nak ñu ngi won ci keuruk philosophie ku jëk ga manam département philo bu ñëk ba wax dëgg yalla tay tam suñu ñi nga xamanteni suñu master dañ tané fa ñu melni ñom Omar Diack ñom Khadim ñu tudé toy chef de département bi ki ñiatigel kër gi waaw ak ñom ñëpp wax dëgg yalla ñu délu di leen nuyu bu baakha baakha baax tay nuyu tamit wa Kipango Parlons philosophie ñom buya suñu rak yi ak matartal sama gi yu toñante ci biir Kipango gi rek wax deug yalla leere da ngay dugg da ngay ree ba kekku ndax Parlons Philosophie dafa nek tay émission bi mo nek ni di Parlons Philo mais Parlons Philo groupe bi dañu kon ñi def liggey bu mucc ayib wax deug yalla man mi day wax deug yalla waxna len ko liñu def japp na ne man nañ koy defal dal di kay man dama nek ci yenen yeungu ba tax amana jot gi matewuko waye ñuy nek ay gone yo xamanteni duñ ay xalé ndaxte ni wax ay mbusum gone muñ sol yap mag lañ ndaxte ma sha Allah yalla na yalla gëna deugal ñi liggey bu mucc ay ak ñepp ñi nga xamanteni suñu mak suñu kilifa di Momar Lissa Fall ak ñepp ñi nga xamanteni wax deug yalla gis nañ seen taxaway jëm ci li gëna ñongal li nga xamanteni moy xeltu ak jangalam xeltu fi ci Sénégal bo waxé lool sama xel day dacc ganu bu chef de département faculté waaw gano parce que mi ngi jappalé vraiment ñi nga xamné ñi ngi jang fi ak adi hein adi ba ñom Tierno Gueye wax deugël ma sha Allah dal ma sha Allah wallahi ma sha Allah kon bok ñu joxanté wat benen dig dajé ngir wax ci mbilu xeltu kon nañu continuer di xeltu ngir aduna mëna jëm kanam ndax xeltu rek si nga mëna sukkandiku pour mëna li ngay def nga jital ci sa xel jaa ngeen jëf.